jërëjëf mbokk internet yi safo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci Caaroy gannaaw famille bi nga xamante ne ni ñu ngi dund naqar waaye di dund tiis waaye tamit di dund métit boole ci ak njaaxle boo xamante ne ni mën nañ xam fan la dooree waaye mënuñu xam rek fan la jeexee famille boobu nag bu ngeen seetloo ci ay jamono ñëwoon nañu fi bokk ak ñoom jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom la ñuy dund waaye dañu gis ne boobaak léegi jafe-jafe yi nekkul loo xamante ni du saafarawu la te dafa ànd ak li nga xamante ni moo di tiitaange ci côté famille bi nga xamante ni ñoo nekk file loolu nag sababaat fi suñu ay tànk comme ñun waa Wassare saa bu ñu dugalee vidéo ñu si bëri dañuy laaj vidéo bi fan la mujjee wala famille bi naka la ñu mujjee loolu nag sababaat fi suñu ay tànk ngir tamit ñi nga xamante ni ñooy leen di seetaan te mën leen a jàppale ci problème ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ñu jàppale leen te yàlla rek tax ndax famille boo xamante ni jamono yi tiitaange daal dina leen gane si bu baax a baax balaa maa nuyu ki nga xam ne moom laa toogal rek ñu fàttali leen que Wassare am na beneen Wassare bu ñuy wax Wassare logistique nag indi leen benn service bu ñuy wax GP bi nag mu ngi daw diggante Sénégal New York pour yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Sénégal te bëgg a yóbbu seen ay bagages fële ca New York mën ngeen ñu contacter si numéro yi nga xam ne ñu ngi koy def ci bande d'écran bu ko defee ñu wax leen naka ngeen di def pour indi seen i ay bagages waaye ñi nga xam ne yéen a nekk fële ca New York aussi bëgg a indi seen i bagage fii ci Sénégal ba ngeen ñu contacter dinañ leen wax fan ngeen di jaar envoyé leen suñu adresse ak yeneen dëkk yi nga xamante ni wër na ci réew mi wala bax bitim réew bu ngeen fu ngeen mën a nekk rek te bëgg a indi seen i GP bu ngeen ñu woowee rek dinañ leen teg ci heure ak axe ba ngeen indi seen i ay bagage ñu tegal leen ko ci loxo yu wóor damay daal di nuyu rek papa ji nga xamante ni moom laa toogal bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi papa maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay. baal ñu fàttali ñu tur bi. Abdou Aziz Faye. Abdou Aziz Faye ñëwoon nañu fii ci ay jamono comme ni ma ko waxee sànq bi may door ci njàqare bi nga xamante ni yéen a ngi koy dund ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yu tuuti balaa ñoo dugg ci li nga xamante ni moom moo ci beesandi. waaw ñun day booba ba léegi day ñu ngi si amuñu si benn résultat. na balaa nga mbir yi naka la commencé woon lan nga amoon comme jafe-jafe. ci waaw ay 80 personnes lañ waxoon ne gaal gi moom la yeb ñu ne benn bateau navire bu kii bi Tunisie bi moo leen jàpp yóbbu leen ci désert bi ñu jàpp leen côté Algérie boobu. gaal gi kañ la départ ak yow ñaata xele nga am ci gaal gi. le 9 la départ. le 9 ban. sama rakk ma fa ne. sama doom. le 9 octobre. waaw. sama ñaari doom a ngi si ak sama benn sët ak samay rakk sama rakk bu ak jabaram ak doomam ak sama yeneen i sët yoo xamante ni seen yaay papa laa si ñoom. boo xaymaa sa njaboot yëpp ñi nga xam ne ñoo demoon ci gaal gi ñaata personnes lañ exact. gaal gi ay 80 personnes daan waxoon ne moom la mooy procès yooyu gaali procès yi waaw. yow njaboot ji nga xam ne moom nga ci am ci ñaata personnes lañu tool. ñu fi jóge 13 personnes ñoo fi jóge ci kër gi waaw. ndax ñoom bi ñuy dem ci gaal gi ndax jot nañu tàggoo wala dañu jékki-jékki rek ngeen dégg que ne xale yi dem nañ. non tàggoo nan am na ci waaw am na ñu tàggoo am na ci ñoo xamante ni buñ gisee gaal yi di dem seen xarit bi buñ leen ko waxee rek dañuy ànd ak ñoom dem waaw. gaal gi ban heure la départ fii. man xaw ma benn heure sax la départ. d'accord ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gaal googu le 9 la départ ba léegi amu leen ci benn nouvelle. déedéet ba léegi amuñu ci nouvelle lu dul fu du dem ba nu defee ñaan ñu si defal ñaan rek daal ñuy wax ne gaal gi xale yi li woon fan dañ leen a téye si benn place waaw. ñi nga xam ne ñooy def ñaan yi sëriñ yi maanaam. waaw mais ñëpp bokk ñu waa Kayaar yeeg ñoom loolu leen wax ñun tamit loolu la ñuy wax ñun ñëpp ñu si ami famille noonu la benn kàddu gi la waaw. mais boobaak léegi 13 personnes yooyu maanaam sëriñ yi rek ngeen di am ci li nga xamante ni moom loolu la ñuy wax. waaw loolu sëriñ si rek ñoom ñoo si am loolu ñuy wax parce que fu nekk dem nañ fa pour def ay ñaan waaye tamit lépp heure bu nu defee ñaan bu nu xoolee mbir yi loolu la ñuy wax
dañuy wax que nekk ñu ngi côté Algérie waaye mais yéen def leen ay démarches pour xam ba xam ndax seen doom. ñuy wax te côté Algérie boobu ñun amuñu moyen buñ fa àgg parce que sa doom bu demee sa njaboot bu demee da ngay il faut nga defi ñaan saa koy ñaan pour lu la ci mën a waaye mën a dimbale ñun nag foofu sax nu loxo jotewu fa gouvernement moo am possibilité bu mën a gëstoo foofu ay nitam yu fa nekk yoo xamante ni mën nañu see gëstul foofu ñu bëggoon nag di ñaan ñu gëstul nu côté Algérie boobu. côté boobu xamu leen fa ñenn maanaam ñi nga xamante ni yenn saa yi dañuy faral di dawal gaal yi ngeen mën leen a laaj ay renseignement wala. non amuñu ko. mais dañ leen rek ne xale yi maanaam njaboot ji dañ leen a téye mais yéen xamu leen ñan ñoo leen téye ak yooyu. déedéet ba léegi xamuñu ñu leen téye boo dem daal dañ naa laan nit ñu weex ñoo leen téye te loolu boobu ba léegi ci loolu rek benn kàddu googu rek nañ ci am. mais sëriñ bu ngeen dem rek loolu rek la leen di wax. ñun dem ñëpp loolu la ñuy wax même waa Kayar yeeg ñoom ñëpp benn kàddu googu la ñuy wax dañ leen a téye. gannaaw ba mbir yooyu amee ndax jot ngeen a seeti ñi nga xamante ni ay kilifa lañ ngir ñu mën leen a jàppale ci côté recherche beeg yooyu. waaw comme ni ngeen ñëwee nii rek laaj ñu wax leen ñu sàkku tamit kilifa yi nga xam ne seen kàddu jote na fa wala seen nit ñi nga xam ne Sénégal am na fa ñoo xamante ni ay représentant Sénégal la ambassade mu nga foofu ñooñu mën nañu buñ ko jotee mën nañu see ñaan ñu gëstul nu foofu lu nit ci mën a jàppale ñu jàppale nu ko te yàlla tax. d'accord à part yéen ñi nga xamante ni ñoo di site yi nga xam ñoo leen di seet ci waxtaan ak yéen demu leen seeti benn kilifa ngir jéem a ñaan dimbal ak yooyu. déedéet ba léegi demuñu fenn. maanaam gisee bi dafa yombul wala jox bi moo amul wala ñu demee. non gisee bi moo yombul. xale yi moom ana seeni ay waajur yu jigéen ndax ñu ngi fi. ñoo ngi fi waaw. ñoom naka la ñuy dundee jamono yooyu ak boobu ba tey. ba léegi gëm yàlla rek teg ko ci loxo yàlla te xam ne yàlla moom lu mu dogal jàmmanu ci dara ñun ay jullit leen yàlla lañu gëm yàlla lu mu dogalee rek dañ koy jàppe noonu. d'accord ñoom tamit jotul am kenn ku ca woote téléphone jéem a wax ci li nga nekk wala fi nga nekk ak yooyu. ba léegi amuñu seen téléphone ñun amuñu seen benn di appel. waaw. d'accord ñu si bëri am na ñoo xamante ni bu ñu demee ci gaal yi ba ñu téye leen am na ñoo xam ne dañuy woote di laaj seen famille yi xaalis naan leen seen doom a ngi fii ndax loolu mos daan na leen wala. ba léegi loolu amul ba léegi loolu amul. kon daal yéen firnde bu leer amagu leen ko ci ngi foofu. déedéet ba léegi amagu dëgg. d'accord lan ngeen bëgg exactement. xam nga tey boo déggee ne say nit foo dem ñu ne ñu nga place sàngam da ngay ñaan yàlla ñaan autorité yi nga xam ne ñoo fi ne ñi nga xam ne seen loxo jote na foofu ñu gëstul na foofu buñ leen jotee ñu mën leen a xool maye yuñ leen mën a indi bu fekkee ne loolu amul it dañuy jàpp ci yàlla te xam ne loolu li yàlla lu mu dogal ñun mënuñ ci dara ab jaam mënu ci dara waaw. ci 13 personnes yooyu maanaam seeni at boo ko xaymaa ci ñaata la toll. ki ci gën a mag day xam naa ay 40 quelque góor ki ci gën a ndaw xam naa ay 5 ans ay 5 ans 3 ans. 5 ans 3 ans. waaw. ñoom seen waajur yi ñoo leen yóbbaale bi ñuy dem xanaa. seen waajur moo leen yóbbaale seen yaay ñoo leen yóbbu. d'accord message bi ngay lancé tey ban message lay doon. mooy ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ñooñu la ni ñaan ñu ambassade bi nekk fële Algérie ñu wax ak ñoom ñu jéem ñoo gëstul mbirum xale yooyu luñ ci am rek xibaar buñ ci am ñu lépp ñu ngi ko teg ci loxo yàlla te xam ne mais nan nu gëstul rek buñ nu ko gëstulee luñ ci am rek ñu xam ne loolu la yàlla dogal. d'accord ndax yomb na papa say njaboot dem lu ci toll ci fukki nit ak ñett boobaak léegi mu ngi toll ci ay weer léegi mu dugg ci ay 1 an sax amoo ci ñoom benn nouvelle amoo ci ñoom benn retour aussi.
déedéet ba léegi amuñ si benn nouvelle. ah yomb na ci kaw gëm yàlla rek boo gëmee yàlla moom dina yomb da yomba mais boo gëmulee yàlla it du yomb ci yow te dina lu yàlla dogal ci yow day am te mënoo ci dara nit nag boo xamee ne yàlla moo dogal lii da nga koy gëm rek te xam ne dogal bi yàlla ni mu ñëwee rek noonu nga koy jàpp. ndax du la faral di dal nga tëdd ba guddi sa xel dem ci sa njaboot nga toog. waaw parce que njaboot ku ko am mu demee nii sam xel du génn ci ñoom waaye nag da nga koy bàyyi ci loxo yàlla te xam ne yàlla lu mu dogal moo gën te defal leen ni ñaan loolu lan am. ñoom lan lañ doon liggéey fii. dañ doon jaay jënd di jaayaat jigéen ñi dañ doon jënd di jaayaat xale yu góor yi kenn ki dafa yar atelier di ci liggéey mooy sama rakk bu mag boobu ki ci gën a mag waaw ak jabaram samay doom tamit kenn ki day dem géej mool la sama sët bi moom it 5 ans la am. la tey wax nga li nga xamante ni moom la ñu bëgg ngir jàppale leen ko sa doom nekk ci àll bi boobaak léegi yàggul lool xamoo ci lu mu nekk xamoo ndax mu ngi lekk xamoo ndax mu ngi naan xamoo tax ci loxoy wóor la nekk wala déet. waaw loolu boo ko déggee sam xel ci loolu rek lay nekk boo déggee ne sa njaboot ñu ngi ci place yow na ñuy dundee ci place boobu il faut mu marqué la mais nag dañ koy bàyyi ci loxo yàlla. yàlla moom lañ gëm moom lañ yaakaar ñu bàyyi ko ci ay loxoom waaye li ci am solo daal mooy autorités yi fi ne yàlla teg leen fi ñu jàppale na ci foofu ñu gëstul ñu ko ba luñ ci am rek ñu xam ne loolu la yàlla dogal. mais la neuf ak léegi amul benn autorité boo xamante ni woo na leen wala mu jéem a bëgg a gisee ak yéen ngir jàppale leen. déedéet ba léegi amul ba léegi amul. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yàlla jàmm te yàlla tamit feeñal njaboot ji nga xam ne ñoo dem boobaak léegi te gisoo leen. maa ngi leen di fay di leen sant te di leen ñaanal yàlla it di ngeen sumba nii yàlla na leen yàlla yëkkati ba ngeen gën a kawe fa ngeen àgg ren bu déwee ne yàlla na ngeen fa weesu fa ngeen bëgg a dem bëgg a àgg yàlla na leen fa yàlla àggale ci barka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baax na jërëjëf.